seen teewaay li ma daan wax nag ci meeting bariwut waaye tey dinaa wax ndax wax dafa jot kon mënees na ñàkk wax monsieur le président de la république ñëw nga fii nag ci Mbacké fii di dëkkub Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di dëkkub maam Cheikh Ibrahima Fall te nga jóge fa léegi di dëkkub maam Cheikh Anta di dëkkub maam Diarra maam Mor Diarra di dëkkub Cheikh Ibrahima Fati mi nga xamante ne bii moom la Serigne Touba déggoon yoon bi fii fi la Cheikh Mouhamadou Moustapha gane àdduna fii ci Darou Salaam Cheikh Mouhamadou Fadal gane fi àdduna Serigne Mouhamadou Lamine gane fi àdduna ak mbooleem njabootu Serigne Touba gépp kon ñi ngi lay daal jàmm ci fii ci Touba di la xamal ne ñaari kaddu rek la lay wax kaddu gu mujj gi moo di le 24 février daañu la fal incha allah rabbi kaddu gu njëkk gi nag moo di bala booba daañu la sargal ànd ko ak waa Sénégal gépp ndax liggéey bu rëy bi nga liggéey ci réew mi sargal la ànd ko ak baykat yi ndax PUDC sargal la ànd ko ak ndaw ji ak jigéen ji ndax DER bi sargal la ndax autoroute Ila Touba sargal la ndax carte égalité des chances sargal la ndax 120 milliards bourse familiale sargal la ndax yaay candidat bi gën yaa leen man fuuf te le 24 février di nga leen daaneel bu soobee yàlla te fii ci Touba fas na yéene nga gañe ko lan rek lañ lay wax mooy li suñu wajur wax tey di sa wajur di sa sëriñ di sa xarit di Cheikh Mouhamadou Mountakha te li mu wax mu doon ko ca wajuram wa di Serigne Saliou ba nga xam ne léppam nga woon foog naa Moustapha mii seere la ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ku nekk gis na fi nga jaar ak moom Cheikh Sidi Makhtar ku nekk gis na fi nga jaar ak moom kon dénk na la Serigne Touba duggoon na la ci biir liggéeyu Serigne Touba bi te ku Serigne Touba fat ñu ko Abdoulaye Mbaye Pekh doo fanaan biti kon incha allah le 24 na ñëpp voté le président Macky Sall moom deuxième mandat ak liggéeyam wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf. merci beaucoup merci jërë ngeen jëf gars yi am naa yaakaar ni tey ñun ñëpp gis nañu loo xam ne.